dalé nak jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la khalifa ababakar sall ak xamtene modi karim may ci wad ndax dinañu bok ci election yi xamtene ci la ñu jëm muy yu 2024 yi ndax te ñom ñaar ñoo ñep ku ci gis na ma ngay ku ci ko ci gis ma ngay gétaru ngir di wajal li nga xamtene modi la wax yoy nga xamtene mom lañu deggmal mudi yu waram ci ñaar fek fa nak juroom ci wéru février ci atum ñaari junni ak ñaar fuk ak ñent mom momé nak di bamba fall dal dina ci addu ndax te mom dañu won kat ñoñu nañ tey lo te baña sorxo sorxo te xamni ñom man nañ à tout moment dal di len ciopet lajal li nga xamne modi copper yoy nga xamne dal di len koy loubal ci fatale ko ci melni ki xamne modi karim may sawad dal di won loubal ci niñ ko waxle won ne ci lu toll ci 138 milliards modi témir ak fan wér ak jurom ñett ci ay milliards ci khalis bu ko sénégal naka non ki di khalifa ababakar sall mom don nañ ko jiñe ci ni kat da kepo kessu li nga xamne modi kessa d'avance bu mairie bu dakar lolé waral ñu dal di koy tekkan daan yoyu mel na ni nak ñom ñi ci yoonu mëna am ak buntu bo nga xamanteni de leen may ubbité jëm ci élection yi nga xamanteni moom lañu jëm waye dal ki di bamba fall neena ñoñu nañ def ndank ci ni kat mbir mi leerugul à 100% ci seenu dem ci élection yoyu.